salaamaaleykum nuyuwaat naa leen baax di leen ziar Bapula maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax sëñ Daouda maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu gaa yëpp. donc fi ñu commencé information yi mooy Burkina neenu armée Burkina bi dafa jot yeneen oto blindé yeneen véhicule blindé yoo xamante ni président Ibrahima Traoré moom moo leen ko jox le 22 décembre kon démb si la jox caabi ji ministre bi yor wàllu défense Célestin Sempore ba tax na neenu matériel yooyu dañ ko jox arme bi comme cadeau fin d'année pour peuple bi maam daal moo ko jox arme bi pour ñu gën a mën a am efficacité guerre bi nga xamante ñoo ngi ko nekk ak touristes yi ba tax nee na loo yooyu ñu leen jox bokk na si ay camion yu bëre ay camion citerne ak ay véhicule blindé ak usine antimine ak usine antimine ba tax na ne président Burkina Faso Ibrahima Traoré nee na matériel yu guerre yu bees yi ñu leen jox dafa bokk si maanaam seen stratégie état bu Burkina pour mu gën a renforcer capacité armée bi mu yore pour gagner intégralité territoire Burkina Faso xam nga lii moom mën nañu wax ni armée bu Mali amul woon lii armée bu Burkina jamono ya fa français yi nekk amul woon lii da ngay xool léegi chaque année bi rek di ngeen si jot ñaari loo wala ñett te ay jamono comme ni Assimi Goïta waxee ay grenade lan leen daan jox seen dépôt munitions yi bu ñu fa demee du fa fekk dara lu ay grenade léegi ak jumtuwaay yu bees yi ñu jot dana nekk loo xamante ni luy arrangé armée burkinabé bi pour mu gën a mën a gagner terroristes yi. ba tey bokk na si information yi neenu Somalie dafa tuumaal troupe yu Éthiopie yi ni dañ leen attaqué maanaam troupe Éthiopie yi dañu attaqué attaque boo xamante ni kenn xaar ko woon seen force yi seen force gouvernementale yi neen bi yu Somalie yi moom la troupe bu Éthiopie yi attaqué ba tax na nee na ñoo ngi leen attaqué si ville bii di Dolow lundi bis ni ki tey ba tax nee na attaque yooyu nga xamante ni troupe bu Éthiopie yi attaqué nañu seen troupe ñoom Somalie am na ñu si dee am na ñu si blessé ñoo xamante ñooy bokk si personnel bu Somalie ba tax na waa nee nañu acte flagrant yi Éthiopie def ñoom duñ ko toog di ko seetaan faaw dinañ réponse ñoom waa Mogadiscio waaw Somalie ñoom li ñu xam ne mooy que ni acte yi Éthiopie def ñoom dinañ ko fayu waaye ragal ngeen dugg si guerre. ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International sëñ Abdoulaye Fall maa ngi lay nuyu di nuyu aussi tamit sëñ Maguette maa ngi leen di delloo nuyu bu baax a baax di leen delloo jaajëfal nee nañu Bénin ñoom neen dinañ continuer di coopérer ak pays AES yi ginnaaw bi ñu génnee si CEDEAO waaw ki assuré loolu mooy seen chef diplomate bu Bénin moom nee na dinañ continuer di liggéey ak waa AES si kii yu important ba tax na nee na surtout nee na population bi ñoom ñoo soxla pour ñu liggéey ak waa AES ba tax na ne ñoom dinañ gën a développé ñoom waa Bénin ku nekk xam ne ni Bénin dafa tëj frontière am ak Niger
mais ginnaaw bi CEDEAO daje waa AES wax carrément que ni ñun dañuy génn nañu CEDEAO définitivement te duñ si dellu si waat ginnaaw loolu si la ñàkkul ni si la ko journaliste yi laaj ñun mu ni ñoom du tee dinañ continuer di liggéey ak waa AES nee na benn état wala 2 états wala 3 états yu décidé génn CEDEAO am nañ si droit am nañ si droit ndaxte ñoom moom seen bopp ba tax na nee na ñoom dinañ xool moyen pour di liggéey ak ñoom moom la xamle moom chef de diplomatie bu Bénin nee na ñoom ñu génn CEDEAO nekkul ni maanaam dafay nekk loo xam ne faiblesse seen organisation boobu di CEDEAO ba tax na neen situation bii ñi nga xamante ni nee na ñoom waa AES génn bi nu génn biir CEDEAO mën nañ ko gam-gamle rek comme Royaume-Uni bu mu génnee Union européenne ba léegi nii nee na ba léegi tamit mën nga ko jëlee comme Mauritanie génn gi mu génn CEDEAO teewul ba léegi ñoo ngi demalanteeg moom di dikkalanteeg moom ba tax na nee na lu jëm si seen relation ñoom ak Niger ngeen ko maintien pour seen frontière yi frontière Bénin ak kii ñu bañ a tëj moom ministère bi yoroo la affaires étrangères tamit wax moo xamle lool ba tax na daal moom nee na am na yaqin que ni si semaine bii di ñëw wala si mois yi di ñëw seen frontière ñoom ak Niger dinañ ko ubbi dinañ ko ubbi moom la déclaré moom Bakary Olusegun Adjadi Bakary moom la ministre affaires étrangères bu Bénin bi tudd ba tax na nee na ñoom ñoo ngi woo gouvernement de pays yooyu nee na mi ngi woo gouvernement de pays pour ñu gën a defaraat seen diggante maanaam Bénin ak Niger si côté sécurité ak seen population voisin yi ba tey bokk na si information yi neenu délégation Russie rencontre nañu tey ak président iranien si Téhéran nee li waral jàkk kii boobu mooy que ni ñaari états yi dañuy préparer pour signer accord coopération globale ba tax nee na vice premier ministre bu Russe moom déclaré ni ñaari pays maanaam nee na PM bii di Russie dina fournir ligne de crédit nécessaire boo xamante ni dinañ si mën a defar chemin de fer bu jógee Rassa bu ba Astara aussi tamit nee dina dem ba Azerbaïdjan te pourtant Azerbaïdjan mi ngeen di gis moom dëgg la jamono yi mi ngi neexoo na ak Russie ay jamono nag neexoowuñu waaye léegi moom allié Turquie bu mag la moom Azerbaïdjan mais teewul actuellement nii moom Azerbaïdjan day liggéey ak Russie si lu bëri ba tax na daal nee nañu chemin de fer boobu nga xamante ni Russie war na ko defar entre maanaam ñaari réew yi dina jaar ba Azerbaïdjan chemin de fer boobu pour di yóbbu ay commerce ak yeneen mbir diggante Russie ak Iran ndaxte comme bu ñu signé accord global maanaam si côté yëpp la ñuy demalanteeg di dëkkalante mooy si côté militairement ak commerce ak lépp loo gis daal ñoom ñaar dinañ si commencé di demalante di diggante ñoom ñaari réew yi di Russie ak Iran neen daal du yàgg dara dinañ signé accord boobu noonu.
ba tey bokk na ci information yi neen Netanyahu dafa joxe ndigal pour armée bu Israël yàq infrastructure yu outils yi rapport bi nag ki ko def mooy que ni journal bi di Hachette nee na aussi tamit Israël ak Hamas ñoo ngi essayé pour def benn accord trêve mais journal bi li mu xamle mooy que ni yaakaarul ni accord boobu dana am ndaxte Hamas ñoom li ñu teg mooy que ni pour troupe bu Israël yi génn complètement Philadelphie mu nekk côté frontière entre bande de Gaza ak Égypte moom la journal Émirat bi xamle te national nee na loolu mi ngi ko amee si benn source aussi tamit nee na bokk na si li Hamas teg mooy que ni Israël parewul pour libérer 70 ba 200 palestiniens yi nga xamante ni ñoo ngi leen tëj ñoo ngi leen tëj ay peine ay peine yu bëre maanaam ay at yu bëre si seeni prison israélien te nee na mouvement bi ñoom li nu bëgg mooy que ni ñu libéré lu toll ko 1000 palestiniens yi nekk si maximum 1000 prisonniers yi nekk si prison yu israélien yi ba tax na neenu Israël mi ngi espérer pour Hamas libérer centaines de otages ay jigéen ak ay militaires américains si trêve bi nga xamante ni war nañ ko def lu toll ko 60 jours mais daal trêve bi ba léegi nii leeragul ndax Israël li Hamas bëgg ñoom ba léegi bëggun nangooguñu ko bokk ba léegi ni nangoogu ko moo tax daal trêve bi xam naa du nekk lu yomb sëñ Mamadou Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu aussi tamit suñ màggat si ànd bi ba tey bokk na si information yi neen Allemagne libéré na important aide militaire Ukraine nee na jox na leen char Léopard 1A5 ak système missile anti-aérien Iris ak SLS ak 2 lanceurs Patriot pour ñu renforcer seen capacité défense ñoom waa Ukraine ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International mooy que ne première unité liaison Ukraine ñi ni formé biir Ukraine biir Pologne actuellement nii pare nañu ba ñoo ngi leen di préparer pour ñu dem biir Ukraine ki xamle loolu mooy ambassade bi Ukraine bi nekk biir Pologne moom Vasil Botnar nee na ambassadeur bi dafa déclaré ni liaisonnaires yu volontaire yi actuellement ni formé na leen ba pare ñoo ngi ba tax na installation militaire yu Ukraine bare na ay volontaires yu si bokk bare na ay volontaires yu si bokk ñi nga xamante ni bon da leen formé ba pare ba tey bokk na si information moom secrétaire général bu OTAN ñu naan ko Mark Rutte dafa déclaré ni critique acharnement yi nga xamante ni Zelensky mi ngi koy critiquer l'offshore des fois kenn mën ko justifier moom la xamle moom secrétaire général bu OTAN ñu naan ko Mark Rutte ndaxte première ay jamono bi mu l'offshore bi mu jokkoo ko Poutine téléphone jamono yooyu moom Zelensky critiqué woon na ko ba tax na moom daal njiitu OTAN nee na bu sañoon daal Zelensky arrêté acharnement yi muy def si l'offshore ndaxte l'offshore nekk na koo xamante ni li muy jox Ukraine si ay ndimbal lu maanaam lu jéggi dayoo te am solo la ba tax na nee na loolu daa war na ko arrêté ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International mooy que ni président Zelensky dafa commentaire
dem bi nga xamante ni Robert Fico moom premier ministre bu Slovaquie dem na ko Moscou gisee ak Vladimir Poutine nee na réunion bi nga xamante ni amoon na nee na réunion bi nga xam amoon na Bruxelles ñoom dirigeant Union européen yi dañu xamle ni Fico seetsewul maanaam li muy def lu bëgg dimbali bëgg a dimbali Russie pour supplémenter gazu américain yi moom tamit loolu moom Zelensky loolu xam ne nee na daal moom Robert Fico dafa bëgg a dimbali Russie pour mu gagner xaalis boo xamante ni mën a financer guerre bi nga xamante moom lay guerre ak moom aussi tamit maanaam wàññi doole Union européenne laay mooy seytaane nee na daal Robert Fico ay bëgg-bëggam daal mooy que ni nee na bëgg-bëggam daal mooy dimbali Russie pour mu gën mën a gagner guerre bi mu nekk ak moom waaw nee na daal loolu mooy mébétu Robert Fico bëgg gazu américain bi nga xamante ni ñoo ngi koy jënd mu wàññi ñu néewal ko doole aussi tamit Union européenne mu néewal ko doole pour daal financer Russie guerre bi mu def ak moom. ba tey bokk na ci information yi nee nañu moom Zelensky dafa xamle ni nombre soldats nord-coréens yi nga xamante ni ñoom la ñu rey wala ñu blessé maanaam ñi ñu rey ak ñi ñu blessé ci biir région bu Kursk neen toll nañ ci 3000 soldats maanaam weesu na dépassé na 3000 soldats moom la déclaré moom Zelensky aussi tamit dànkaafu na waa Corée du Nord si seen soldats yi ni jël di leen indi biir Russie pour ñu jàppale waa Russie ak seen militaire yi ni seen armée matériel militaire yi ñuy jël di ko indi foofu pour jàppale Russie moom daal mi ngi leen di dànkaafu si loolu maanaam daal li mu bëgg wax daal mooy que ne mi ngi nanu arrêté loolu nu mu gënee gaawee. ba tey bokk na si information yi naan sa agence renseignement américain ñoom dañu xam ne ni tur bu nord coréen yi ñu yóbbu biir Russie pour ñu jàppale pour ñu jàppale waa Moscou ba New York Times moo ko xamle si benn source bi nga xamante ni nekk na si agence renseignement américain yi. nee na Kim Jong envoyé na lu tollook 10 000 soldats biir Russie pour ñu mën a fekki unité Russie yi nekk ci opération offensive bi ñuy def ci côté région bu Kursk ba tax na nee na responsable américain yi ñoom xalaat na ni Kim Jong loolu nga xamante ni jox na ko Russie maanaam paiement bi daal Russie du ko mën a fayagum léegi. ndaxte ñoom li nga xam ne mooy que ni xamle woon nañ sax jotoon nañ wax li nga xamante ni Russie moom la koy fay si xaalis ak si ay beleeg yooyu mais nag dañuy def seeni kii rek comme mbirum journaliste pour waa Corée du Nord wala waa Russie man si ñëw indi say tontu waaye gëw ma dina mën a dox ak ñoom. ba tax na ñoom li ñu xam ne mooy que ni Russie li mu war a fay Corée du Nord ñoom li ñu xalaat mooy que ni gëmunu ni Russie mën na leen ko fay waaw ndaxte nee noonu li ñu xalaat rek mooy que ni lenn rek leen ko mën a fay mooy jàpp leen ci côté diplomatie ñoom waa Corée du Nord ak pour ñu am accès ci technologie nee na loolu daal lañu xalaat ni Russie mën na leen ko fayee ñoom waa Corée du Nord. waaw Corée du Nord xam nga lu mel ni man waxoon naa côté diplomatie ndaxte Corée du Nord actuellement nii dafa am jafe-jafe ak côté diplomatie ba tax na tey Russie bu gañee guerre bi dafay nekk loo xamante ni lu leen arrangé lay doon ndaxte bu boobaa Russie dina gën a am doole te comme ni mu demee ci côté Iran
jamono yi mën nañ wax ni gën na nooyi par rapport ak bu njëkk bi Russie ànd ak États-Unis ak Chine ñu dóoroon ko sanction mais léegi le fait que ñuy liggéey ak waa Russie da leen di may benn opportunité bu rëy Corée du Nord nag loolu la xam moo tax muy def le tout pour Russie gagner guerre bi. ba tey bokk na sa information naan président bu Lituanie ñu naan ko Gitanas Nausėda moom dafa critiqué dem bi nga xamante ni Robert Fico dem na ko biir Moscou mais moom loolu da ko ñaawlu ba tax na nee na ñoom jëlunu yoon boobu ñoom waa Lituanie pour dem Russie mais ñoom li nu gis mooy que ne indépendance seen maanaam moom seen bopp si wàllu énergie ak seen prix réel ak marché di dox sans bi yeneen politique ak di lien ak ñoom politique maanaam ñoom dinañ dox sans ànd ak Russie di ànd ak ñoom si ànd politique waaw neen daal ñoom waa Lituanie bu dee lu jëm si wàllu énergie ñoom dañ si moom seen bopp ak prix marché yi nga xamante ni moo am actuellement nii maanaam daal am nañ mën-mën bi pour jënd ko ba tax na daal amuñu soxlawuñu di jéem a wut lien ak Russie. ba tey bokk na si information yi moom Lukashenko dafa inscrit nii moom ne actuellement nii dafay poser candidat prochaine élection présidentielle yu Biélorussie rapport commission bu yor wàllu électoral central ñoom ñoo xamle loolu ni Lukashenko dafay poser candidat beneen yoon si élection yi nga xamante ni war nañ si jëm Lukashenko nag ay jamono falam bu mujj bi mën nañ wax ni dëkk bi yëngu woon na ba Russie ginnaaw yàlla Russie moom moo ko jàppale woon ba tax mu des fa ba léegi. donc fi ñu koy jeexalee rek mooy que ni Dmitry Peskov dafa déclaré que ni pour le moment amul benn preuve boo xamante ni am nañ ko pour organiser benn waxtaan entre président russe Vladimir Poutine ak président bi nu fal bees muy Donald Trump. nee na actuellement nii maanaam jàppagunu maanaam amuñu preuve boo xamante ni daal mën nañ wax ni bis tel wala mois tel Trump ak Poutine war nañ tase nee na actuellement nii amagunu ko moom la déclaré moom porte-parole bi yor wàllu porte-parole Kremlin Dmitry Peskov loolu la xamle c'est benn interview boo xamante ni amaloon nag ak journal bii di TASS. donc mbokk yi foofu laa leen di nuyoo di leen wax ni jàmm ba suba ak jàmm ginnaaw bi ma nuyoo sëñ Maguette Ndiaye maa lay jaajëfal si ànd bi di jaajëfal aussi sëñ Mamadou Ndiaye ak sëñ Daouda ak Abdou Lahad Fall di jaajëfal si ànd bi aussi tamit sëñ Daouda donc jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.